ci diwaanu Tambacounda ci at mi ñu génn lu toll ci téeméer ak juróom fukk ak ñaari nit faatu nañu li leen rey moom mooy feebaru sibiru. Tambacounda, presque 178 000 cas de palu ont été recensés ci suñuy structure sanitaire. Malheureusement aussi 158 cas de décès te ñi ci gën a bëri nekk ay xale vraiment donc ñàkk nañ leen ci feebaru palu bi. loolu buñ la ko wonee xam nga ne waruloo toog croiser les bras. am na benn projet bu yées peq boo xam ni indi nañ ko ci Tambacounda fii léegi diiru ñaari at ñoom itam ñu dugal seen yoxo ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum paludisme. programme zéro palu je m'engage. moo tax tey jii bu ñu gisee ne que Tambacounda bokk na ci région yu nga xam ne foofu la sibiru bi gën a bëri Tambacounda bokk na ci région yu nga xam ne foofu la mara day taal yi ñi ci xale yi ci wàññeeku bëri nañu ndax sibiru war nañu def dara pour Tambacounda te def boobu du rek ñi nekk ci système de santé bi ñoo ko war a def kenn ku nekk ku dëkk ci région bi war na nekk pas-pasam. bi ñoom Bayer Foundation ñoom ñoo ko jàppale ñu nar ko liggéey ci juste districtu Tambacounda mu nekk gis ngeen ko ñaar fukk ak ñetti poste de santé dekk ci ñeenti commune. docteur Doudou Sène mooy coordonnateur programme national bi xeex lépp lu jëm ci wàllum sibiru mi ngi ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo yore collectivité territoriales yi muy maire yi ak président conseil départementaux yi rawatina ci diwaanu Tambacounda Kolda ak Kédougou ñoom itam ñu dugal seen loxo ci xeex bi.